wax rek ne ndaje bi tey di ko sabab moo di ko dafa am ay problème yu am surtout dans le foncier fan yii yëpp à Ouakam mu am ay opposition entre une frange de la population maanaam yenn jaraaf yi yenn partie de la collectivité yoo xam ne dañu am opposition ak l'union sportive de Ouakam jégoon nañu ko parce que l'union sportive de Ouakam dañu bëgg def benn siège def benn complexe sportif avec un complexe commercial bu nekk à côté pour am des ressources additionnelles un projet boo xam ne mairie bi dafa ko supporter parce que xam nañ ne c'est un projet structurant waa Ouakam yëpp dañ ci gis seen bopp parce que bu ne union sportive de Ouakam wax Ouakam loolu moo tax mairie bi bu mu gisee projet bi xam ne lii baax na pour askan wi mairie bi soutenir leen ci affaire boobu yàlla def aussi tribunal jox dëgg US Ouakam ñu ne continuer seen liggéey le ministre de l'urbanisme jox une autorisation spéciale de construire jox ko union sportive de Ouakam ba nga xam ne toutes les conditions sont réunies pour union sportive de Ouakam def ce projet là nu mu gën a rafetee ñu foog ne affaire bi jeex na fan yi passé ma jot benn notification par voie d'huissier comme quoi une partie encore de la collectivité réunir nañ ne dañuy nangu permis d'occuper bi nga xam ne joxoon nañ ko US Ouakam léegi dañ koy nanguwaat jox ma ko par voie d'huissier ni ñu ma ko joxee noonu aussi ñu jox la même notification à l'union sportive de Ouakam pour wax leen ne nangu nañ terrain bi ngeen joxoon le permis d'occuper bi nga xam ne moom lañ joxe fii yëpp si biir 5007 bi mu nekk lu doy waar parce que bu ñu bàyyee loolu mu jàll man en tant que maire nga xam ne man je suis là pour tout le monde toute la population collectivité o union sportive de Ouakam population bi je pense que tey waruñu frange de population boobu jékki-jékki rek commencé naan day nangu bi permis d'occuper ak yooyu ça veut dire que les gens ne sont plus en sécurité bu suba mën nañ ñëw kenn neexu wax ñëw automatiquement ñu ne nangu nañ sa autorisation sa permis d'occuper loolu nag la attirer l'attention des autorités et l'attention des Ouakamois si problème boobu ñu jógee si loolu donc ñu am yeneen problème foncier maanaam sur le littoral est très agressé en ce moment donc il y a des gens yoo xam ne dañuy ñëw maa ngi dégg ay yenn histoire sur le littoral te actuellement loolu c'est réglementé il y a des lois et des règlements ñun en tant que maire dañ def tout pour faire respecter ces lois et ces règles d'utilisation du domaine public maritime balaa loolu aussi fàttali naa maa ngi masawu temps yi passé yëpp dafa mën ay événements douloureux et événements violents yoo xam ne Ouakam n'a pas été en reste am na ay parties surtout côté Shell bi fële yàq nañ fa ay matériel yàq ay commerçants seeni bagages arrêté ay nit donc yooyu yëpp maa ngi si masawu nit ñi di masawu les commerçants yi nga xam ne dañuy ñàkk seen alal yooyu yëpp maa ngi koy masawu di masawu Sénégal sur tout ça. Alors sur ce domaine foncier aussi day fàtte mooy la collectivité ak l'union sportive de Ouakam damay profiter de cette occasion pour wax ne actuellement l'heure est au dialogue il faut pas que ñu continuer di xeex ñu yëngu tribunal di ko génn man je tends la main en tant que maire à toute la population ouakamoise ni mu amee dialogue national ñun ñu am un dialogue local loolu laa invité nit ñi pour ñu ñëw dans quelques jours dinaa yónnee des invitations à toutes les franges de la population pour que ñu ñëw ñu toog en responsable ñu waxtaan naka la ñu mën dindee Ouakam si impasse bi ñu nekk surtout sur le plan foncier parce que nit ñi il faut que ñu protéger leen ñi nekk si 5007 bi yëpp am seen i titre foncier individuel te pour loolu il faut que ñu waxtaan il faut ñu nekk benn donc loolu laay invité nit ñi pour ñu ñëw dans quelques jours waxtaan si ak ñi ci war a waxtaan avec la mairie ñu jàpp si pour ñu ñëw
bokk ànd pour liggéey Ouakam c'est impératif. Il y a beaucoup de problèmes yu may soumettre sur le plan foncier. Il y a des gens yoo xam ne am nañ seen i boo ñu mel ni côté cité côté Montanari côté Bangaouzou les cimetières c'est des gens yoo xam ne ñu ngi fii am nañ seen i boo mais mënuñu am autorisation de construire parce que y a des problèmes yoo xam ne c'est lié aux équipements yoo xam ne gisaguñu ko moo tax ba léegi on est en train de travailler là-dessus. On a même écrit au président de la République pour mu jàppale ñu si et c'est en cours am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax bientôt incha allah ce problème-là sera réglé pour le bien de toute la population. di wax rek ne aussi actuellement Ouakam li muy yaatu y a pas beaucoup d'espace pour les jeunes te jeunes yooyu ñoo ñu fi teg jeunes yooyu ñoo étouffé. Il faut de l'espace. On n'a pas assez de terrain. loolu moo tax les assiettes foncières yi des yoo xam ne ñu ngi koy lijjanti avec l'État ñu def pour que ci jàmm ak salaam au lieu d'aller en ordre dispersé ñu réunion xool avec ces assises locales ñu xool naka lañu mën a def pour Ouakam am ci ndam pour Ouakam aussi retrouver la cohésion retrouver ñëpp ku nekk gis sa bopp ci affaire boobu loolu moo tax fan yi passé dégg ngeen un honorable député pour ne pas citer monsieur Bara Dolly mu fustiger le maire de Ouakam ne joxuñu ko son autorisation de construire moom wax Lions yi ñëpp dégg nañ ko mu dem assemblée nationale devant le ministre de la République wax ne joxuñu ko autorisation de construire parce que maire Yewwi Askan Wi la et que gisuma sama bopp si ces deux soucis man dafa ragal rek dafa juum honorable député dafa juum tout simplement parce que xamul ma quoi moo tax parce que man ku ma xam ne si affaire Ouakam lay dox te boo gisee joxuñu ko autorisation de construire man ñëwuma pour régler des problèmes individuels moom autorisation de construire damay combattre pour la collectivité. Parce que à 2 pas benn tali moo dox seen diggante ak cité avion Touba Ouakam Batrin ñoom ñëpp boo xoolee c'est plus de 55 000 habitants ñoom ñëpp ñu ngi xaar am ay espace pour les jeunes amuñu marché amuñu centre de sport amuñu dara donc zéro équipement moo tax boobu ba léegi man j'ai écrit au ministre au directeur de l'urbanisme pour réclamer si érogène boobu mooy école des officiers de la gendarmerie nationale j'ai réclamé des équipements comme la loi me le permet d'ailleurs parce que du loo xam ne dama koy ñaan la loi dit que dans tout morcellement dans tout lotissement dañu war a am 15% yu ñu réservé à la voirie et 15% aux équipements collectifs loolu loi moo ko wax moom en tant que législateur ak assemblée nationale war na xam loolu xëy na donc moo tax bi ma toogee dégguma dara j'ai écrit pour ñu jox ma le plan de lotissement kenn tontu mu teg amuñu plan de lotissement amuñu équipement amuñu dara j'ai écrit au directeur de l'urbanisme pour wax que ne on réclame conformément au code de l'urbanisme on réclame des équipements yi mooy la école primaire cité avion li muy rëy ak Touba Ouakam amuñu école primaire même VDN Sacré-Cœur amuñu école primaire donc ma ne au moins booy def un équipement comme ça nga def un lotissement war nga am au moins des équipements comme école primaire un poste de gendarmerie avancé parce que poste bii mu commencé tuuti un terrain de sport parce que xale yi amuñu fu ñu fooyee ñu prépare benn sport même ñoom seen doom ñi def ñuy laaj autorisation de construire seen doom fan la ñuy def fooyee yi amuñu fu ñu fooyee amuñu fu ñu footballé amuñu fu ñu basketé alors on me réclame aussi un annexe pour les services d'état civil xam ne du ñëw ba chaque fois si mairie bi bu ñu amee benn annexe foofu koy arrangé ñëpp il y a aussi une maison de la femme te ñoom bu ñu paree côté yooyu ma leen di wax yëpp amul assainissement ñun on est en train de bagarrer avec des partenaires étrangers pour ñu financer ñu pour def assainissement parce que assainissement
ma fàttali ne c'est pas une compétence transférée c'est l'État qui doit faire l'assainissement malheureusement ba léegi amuñu ko on est obligé de faire appel à des gens yoo xam ne extérieurs la coopération internationale te am assurance bu baax a baax demee boo demandé na si foncière pour def benn station de pompage léegi foofu lañ ko yaakaar si suñu plan yëpp ñu ngi yaakaar foofu am fa benn 500 mètres carrés boo xam ne mën nañu fa def une station de pompage pour les eaux usées ñoom seen i ndox yi fan lay dem après on est obligé d'avoir une station là-bas te yooyu mooy équipement yi nga xam ne c'est le minimum boo xam ne moom la ñuy laaj moo tax on peut pas tey nii di signer ay autorisation de construire si loo xam ne amuñu benn visibilité sur ces lotissements amuñu benn visibilité joxe leen lépp amul benn équipement loolu mënuñu ko nangu te du ñu jamais signer benn autorisation de construire pour qui que ce soit fût-il un honorable député pour qui que ce soit là-bas tant que réglé wuñu ce problème là loolu moo tax honorable député maa ngi lay ñaan réviser say et vraiment xam ne noonu la demee on demande simplement des équipements mais laajuma dara comme ni mu ko waxee ne le maire gisul boppam si suuf si dem di ko wax à l'Assemblée nationale c'est pas parce que gisuma sama bopp si suuf si man ñëwoon fi pour sama bopp moi je suis là pour tout le monde je suis là pour tout Ouakam je suis là pour tout amul ay xaj a seet amul ay xaj a seet je serai intransigeant là-dessus te bëgguma aussi li dal suñu mbokki ngor yi nga xam ne suñuy parents lañ ñu dem ba loo xam ne c'est tellement évident koo wax mu ne lii de c'est normal war nañ am école war nañ am lii ñu dem ba si xeex mën na ñàkk il faut ñu waxtaan et puis il faut savoir raison garder aussi ñoom tamit ñu bañ jël lépp ñun ñu toog Ouakam toog waa Ouakam amuñu si dara doo dégg benn waa Ouakam ñu ne jox nañ ñu benn terrain foofu te ñu ngi may tuumaal sax si loolu naan mooy xam naa parce que loolu lañ tàmm jox nañ affaire bi si suufa jox nañ affaire bi si gannaaw non yooyu encore une fois j'ai dit à tout le monde il y a Ouakam joxuñu ma benn espèce de terrain pour mu leer donc leeral yooyu lañ doon apporter joxuñu ma terrain ak ñu ngi koy rumalaat fu nekk joxuñu benn équipement non plus ñu ngi siy liggéey sotteewul parce que man j'ai réclamé ces équipements là mais duñ toog na ma signé ay autorisation de construire joxuñu dara et puis bu boobaa su population moom mooy jóg réclamer ces terrains c'est terre pour des équipements école bi ak yi ma wax ni yëpp c'est obligatoire c'est pas loo xam ne dañ koy quémander dañ koy ñaan lii c'est la loi qui dit que da nga am 15% mooy 12 000 mètres carrés parce que le président de la République a déclassifié quand même 8,5 hectares maanaam plus de 8 hectares 8 hectares c'est 80 000 mètres carrés 80 000 mètres carrés boo si génnee les voiries pour 15%, boo génnee équipement 15%, ça fait 12 000 mètres carrés et 12 000 mètres carrés loolu mooy minimum bi nga xam ne moom la ñu war a jox loolu la loi bi wax bu la neexee nañu jox ñu un peu plus mais 12 000 mètres carrés yi moom c'est vraiment loolu la loi bi wax ñu yàlla nañ ñu ko jox jàmm ne ñooy léegi bu ñu joxul leneen nag c'est pas grave mais au moins ñu jox ñu loolu te lions yi ak ñu ngi wax noonu lions yi ak yenn officiers supérieurs et c'est normal bu leen ko joxee moom c'est normal duñ la ko ñu ñëw ñun Ouakam dañ ne ay Ouakam ay gan rek lañ bu ñu ñëwee dañu nekk Ouakam ñu seey si suñu biir te amuñu kenn añaanoo leen loolu mais quand même buñ jël yëpp ñun ñu toog loolu la ñuy wax donc man fi mu nekk nii loolu laay défendre et encore une fois j'invite et je tends la main à toutes les couches de la population yi nga xam ne ils sont impliqués dans ces affaires foncières ñu ñëw dans quelques jours ñu waxtaan ci affaire boobu. incha allah maa ngi leen di gërëm di leen sant leen wax lu jot. di nuyu coutume bi nga xam ne moo fi ne muy ndonu mag ñi te lépp fekkoon leen fi muy république boo xam ne moo jiitu sax république française coutume date de 1432 te defe naa ne boobu république yi nga xam ne ñoo fi ne sax amuñu fi woon te boobu organisation la woon aussi organisation boobu nag moo waral suñu kàddu fii
damay njëkk a ñëw ci benn plan bu njëkk bi yi may ñëw gannaaw ba ma santee maire ci oote bi mu ñëwoo ak ay conseillers pour ñu fekk ci lii ak population Wakaam mu oo leen yéen journalistes yi nga xam ne yéenay leeral pour que ngeen xam ne lépp lu ñuy xeex ak lépp lu ñuy wax ci dëgg lañ ko teg. Je vais commencer par l'école de la gendarmerie. L'école de la gendarmerie fii miir bi nekk noonu miir bi nekk foon y avait pas un camp d'entraînement après la ñu créé camp d'entraînement bi neen foofu ñun am nañ fa ay tool yi ñu am tali bi moo ko séparé ak miir bi li nekk ci biir miir bi sax newoon na ci tool yi mu am nekk une réquisition état réquisitionné ko amul problème état jël na ko bu fekkee état jël na ko ñu dem ba ay doomi Sénégal yàlla may leen ndam xalaatul fenn ne foofu na leen fa dagal may leen sedd na xolu ñëpp ñu ne xëj na les hauts commandants de la gendarmerie militaire et n'importe dañ leen fa may amuñu problème boobu waaye gàcc war na mën a am nit kuy taxaw naa dama jënd foofu man defe naa ne bu ñu doon séddale nit wala ñuy jox nit dañuy xool ñii nga xam ne am nañ soxla ci dëkk bi fu mu mënti nekk ñu dagal leen fa mais du pour jox nit muy jël di jaay kon monsieur honorable Baba Dolly maire boo xam dafa rafet sa frère sama xarit la mais da nga juum parce que boo nekkee député du peuple war a xeexal peuple bi war a xeexal jeunesse bi pour ëllëg ñu war a am ay infrastructure war a am taxawaay bu baax ci dëkk bi defe naa ne yow la nga waroon xeex en tant que député du peuple moom mooy lu caser sa jeunesse ñu am ay école am ay infrastructure yu nga xam ne ëllëg du ñu jóge fii di dem fenn ñii ñu jox foofu ñëpp dañ ko jaay te ñun lu leer lañ wax man j'invite au président de la république sama xarit la xam na ma président dama bëgg mu génn ñii ko mere ñëpp posé tax ñu mere ko ñii ko mere ñëpp posé tax ñu mere ko parce que lii xew ci dëkk bi dafa ëpp agressé nañu ci côté yëpp gauche droite agressé nañu te amuñu fenn fu ñu jëm on a une jeunesse bu nga xam ne dañuy màgg ëllëg nekk ay responsable war a nekk ay kilifa war a gérer seen dëkk ëllëg ay président war ci génn ay député war ci génn ay ministre war ci génn waa tey jii bu ñu jëlee lépp jox ko ñoo xam ne dañ ko saaxee dem ëllëg xale yi bu ñu ñëwee lu ñu fiy fekk président taala sa oto bàyyi escorte yi dugg ci dëkk bi xool li fi ne ëpp na ñun nag coutume lañu yor te duñu la kon duñu contre buur bu ñu waxee duñu contre buur parce que du kàddu bu ñuy wax nii rek parce que dañu yor njaboot di war a dem ci nguur muy république di dox ay soxla di wax seeni soxla di wax seeni aajo loolu tax duñu contre buur mais li ñu dal metti na masoo gis fii di tànk Wakaam Ngor Yoff fii ba Tubaab Jalaaw masoo gis benn xeetu lébu bu fi jógee dem Casamance laal fa ay suuf wala mu dem feneen laal fa suuf si ñun rek la ñuy ñëw di ñu agressé te bu ñu waxee ñu ne lébu yi ay suuf rek la ñuy wax sonn nañ donc kon ci domaine boobu président dañu lay ñaan yàlla seede na ñi la mere ñëpp suuf a tax ñu mere la parce que génnuloo xamuloo li gaa yi def ubbil sa bët nga yónnee fii ci Wakaam république la ñu ne république bi ñu ne seen renseignement moo gën a fort lépp suñu bëggee xam lii fi ne dinañ ko génn ba mu leer nañ jox la ko ci domaine boobu foofu laay waaye beneen domaine bii nga xam ne moom laay wax moo concernant Wakaam monsieur le maire da nga baax parce que booy wax ne une frange de la population ñoom ñooy opposé sax mbaax a tax ñun dëgg moo ñuy rey c'est pas une frange de la population c'est 3 à 4 personnes dëgg yàlla moo ko moom 3 à 4 personnes mais avant de venir ici j'ai téléphoné des personnes qui font partie du conseil des notables ils m'ont dit qu'ils ne sont pas au courant de ça yëguñu ko fekkewuñu ko waxuñu ko seen kanam
lettre bi ngay wax nii tey si suba yàlla seede na ne oo naa ñu nga xam ne ci conseil bi lañ bokk nee nañ fekkew ñu fu ñu ko waxee fekkew ñu fu ñu ko bindee ndax ñooñu ñoo moom Wakaam ñëpp ko bokk suñu doom yi suñu sët yi ñëpp ko bokk dafa am loo xam ne nag dafa jeex fii ci Wakaam non dafa am loo xam ne dafa jeex fii ci Wakaam dootuñu bàyyi kenn muy saacaay ay suuf si jeex na suñuy doom taxaw nañ màgg nañ ñun dootuñu xeex de suñuy doom ñoo ñuy xeexal waaw ñun ñoo doon xeex léegi ay mag lañ dootuñu xeex suñu doom moo ñuy xeexal ku fi jëkkati lu nga xam ne pour saacaay suufu Wakaam ne duñ la ci baax suñu doom dinañ la fa fekk te duñ ci bañ dara waaw nañu rangé wu ci rang yi c'est l'heure de la récréation c'est l'heure de la récréation lii amoon jeex na nañu xool lii avancé dëkk bi lii avancé dëkk bi moom mooy du ñaari nit ñetti nit ñoo jël alal Wakaam di ko saasaxee di ko jaay di téléphoné procureur yi di téléphoné préfet yi dëkk bi dina tàkk dëkk bi du tàkk fenn dëkk bi du tàkk fenn ces menaces là jeex na xale yi taxaw nañ ne dëgg moo fi am man Jaraafal boo leen gisee ma lekk mètre suuf dal leen sama kaw je parle en haute voix suufal Wakaam yi muy rëy yëpp amu fi mètre carré te kenn gënuma ci yeey bugguma ko mais nag nañu xool li nga xam ne mooy jëriñ nit ñi dugg ci bureau yi fen fii wax fii rien que pour taal dëkk bi kenn du fi taal dëkk bi xale yi màgg nañ te ñooy defaan seen alal loolu monsieur le maire ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu Wakaam. salli ala Seydina Mohamed wa salim man la saltige Badulaay Ndoye di président du conseil des notables moo tax ma war a mën a wax ci citation boobu gaa yi def citation boobu ñu def faux la parce que ñu wax ne ku ñu wax El Hadji Malick Ndoye mooy secrétaire collectivité de Wakaam loolu amul secrétaire collectivité de Wakaam mu ngi tudd Abdou Karim Diop donc waa yi nga xam ne moo bind loolu da doon jéem a tiital Wezo ak maire bi rek waaye xam nañ ne loolu amul d'ailleurs biñ ko defee citation pour mu répondre loo ko laaj wuyu ndax yow la mu dellu gannaaw ndax fekk nga réunion mu dellu gannaaw ndax taxaw nga yow yaay responsable collectivité de Wakaam yaay secrétaire bi dafa dellu gannaaw parce que li mu def foo la rek donc lii ñu wax nii ne 3 personnes la ma ne maximum matuñu 10 personnes ñoo jaayoon suuf si tey ñu bëgg a jaar suñu jaar naan ay arrêté bu doon arrêté bi dañ koy appliqué depuis 2 ans duñ ko signé te mosuñu faa teg brique te loolooy continuer Wakaam ñoom ñoo choisir seen jaraaf mu nekk suñu président de la république ñun ñoo ne ci ginnaawam lu mu def baax na parce que xam nañ ne intérêt Wakaam lay taxaw donc ci affaire suuf si on lui fait entière confiance ndax ñun ñoo ko fal ñoo ne ci ginnaawam ñoo koy défendre loolu mooy li nga xam ne ci affaire terrain basket yeeg yi nga xam ne ñun ñoo ne ko na ko récupérer terrain suñ sumpa gi jàkkaarloo nañ ko récupérer maire def na ci li mu ci war a def na ko ci Wezo terrain basket bi def na ko ci terrain sumpa gi def nañ ko ci bande Daouzu képp ku fa koo xam ne da ngay lijjanti dem domaine lijjanti fa ay boo xaw ma ay faux boo la xaw ma ay vrai boo waaye da ngay ñëw yore sa suuf ñu xëy rek andi ay këyit ne ñoo ko moom loolu du dem loolu noonu avant dañ ko daan def jaay fii yëpp loolu jeex na léegi Wakaam seen alal dañ koy sàmm lii maire bi wax nag ci fële école de gendarmerie ñun suñu xol dafa tàng ci kooku ñuy wax Abdou Bara Dolly parce que maire bi kilifa la suñu kilifa la nee naa suñu mooy suñu président amuñu droit di ko manquer de respect devant l'Assemblée nationale kooku def na lu ñaaw Abdou Bara Dolly la xaw ma def na lu ñaaw te maire bi ngeen di gis nii du li mu toog moo tax ma koy wax soxlawul alalu kenn lu muy lijjanti pour Wakaam la daf ko nekkee woon avant muy nekk président US Wakaam léppam Wakaam la koy jox ba mu nekkee président US Wakaam lu ne la defal Wakaam këram sax Wakaam la ko jox tey mu nekk maire lu muy def lu dul intérêt Wakaam nañ ko jàppale mooy suñu président mooy suñu maire mooy suñu kilifa
dama bëgg ñu jàppale suñu maire bii xam ne fi mu teg tànkam foofu la école gendarmerie li fa nekk dafa ñaaw ay baux ouvert la ko waa domaine def di ko jël di ko jaay loolu nag réserve foncière Wakaam li ko wër foofu la war def extension seen réserve foncière la bu ngi leen si mënul jox ay néeg pour xale yi mais nañu bàyyi équipement yi xale yi mën sax football foofu waaye ñëw jël réserve foncière yëpp def ko domaine privé di ko jaay di ko séddoo seen biir bàyyi Wakaam loolu mënul continuer maa ngi féliciter le maire di ko wax ne gis nañ sa taxawaay yàlla la yàlla sàmm yàlla la yàlla yokk yàlla la yàlla taxaw ñun kontaan nañ si yow ñoo la fal te ñu ngi sa ginnaaw lépp loo xam ne jaaxal na rek ñëwal ñu jàppale la jërëjëf kontaan nañu si.